kan mooy Kocc Barma Kocc Barma Fall turam dëgg di Birima Makhouredia Demba Khoole Fall mi ngi ganee àdduna ci atum 1586 sa dëkkum Ñonge Fall nekk ci diwaanu Louga. ñu ràññee ko ci xalaatkati Sénégal di ab philosophe bu mag ci suñu histoire bàyyi na ay rëdd ci làkkum wolof ak xalaatam yu xóot yi mu amoon ci askanu jamonoom. Kocc Barma mi ngi jóge ci askanu laamaan jamonoy nguurub Dameel Daaw Demba Fall ca Kajoor moom nag ñu ngi ko doon ràññee ak 4 jubbu yu mu am ci boppam nga xam ne moom jabaram képp ñoo xamoon li muy tekki ci noonu kii la Dameel Daaw Demba day mujjee xam tekki li nu yi la jubbu bi ko jabaru Kocc waxee loolooy tax mu mere Kocc ba bëggoon ko rey waaye bi ñuy waaja teg àtte ba la ab magub dëkk bi intervenir di commencer ñaan buur bi mu baal Kocc ndaxte mënul ñàkk ci dëkk bi ndax xam-xam bi mu amoon. ci àtte jooju doomu jabaru Kocc bi gis ni Kocc dafa sol yéreem mu yuuxu ñaan bëggul ñu taqal yéreem deret mu sàkku ñu summi ko balaa ñuy rey Kocc. ci noonu Kocc day am njëggalu buur bi ci ndimbalu mag boobe balaa buur di ko woo ci kuuram après loolu Kocc day daal di jànkonte ak buur bi balaa muy firneel 4 dëggam yi maanaam buur du mbokk ndax da ko naroon condamné à mort ci secret bu moomal boppam. deuxième bi mu ngi doon ni jigéen soppal te bul wóolu ndaxte am na solo lool nga bëgg sa jabar waaye nga moytu ko wóolu ndax dafay wor kumpaam ci kàddu yu yomb. ñetteel bi mi ngi firneel ni doomu jitle du doom ndaxte doom joojee de yëreem bañ a takk moo ko ñoroon. ñeenteel bi mi ngi mag mat naa bàyyi ci ab réew ndaxte xam-xamu mag ñi lu am solo la ci nguur ndax bu mag boobee duggul woon Kocc dinañu ko rey ci lu dul yoon. jubbu yooyu ay njàngale la yuy fësal xalaatam ci askan wu dëggu mi ngi faatu ci atum 1655 waaye kooku di Kocc bàyyi na ab empreinte durable ci suñu askan.